اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ndokkeel ci shahru ramadan al mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañ ci yàlla defal jàmm te nangul ñu. mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen wareefu koor te seen bii di Xam Sa Diine TV di leen ci gunge ngeen di ànd ak ci waxtaan wi Oustaz Imam Faye. mbokk yi tey ñuy waxtaane fadlu salaatil jumaati wa uqubati taarikaha indal xudrati, ngëneeli jullik mbooloo ak itam mbugal mi ñuy mbugal ki nga xam ne daf koo bàyyi te fekk amul benn ngànt. mbokk yi jullik mbooloo nekk loo xam ne yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko yoonal xanaa ba mu yoonalee julli juróom waaye mu yoonal ko ñu def ko ca jàkka ja ngir ay njëriñ lu baree bari nag waaye ay ndolente yu baree bari itam daal di cay aju ak itam ay mbuut yu kawe daal di cay aju. mbokk yi ndax xam nga ne jullit yi daje ga ñuy daje ci jàkka ji ak booloo ga ñu fay booloo dana tax ñoom ci seen bopp ñu miinante xamante, ndax ñi dëkk ci koñ bi te kenn ku ne yaa ngi tëj sa kër, soo xëyee dem liggéey soo wàccee tëj sa buntu kër yàgg sa dëkkandoo bu dul jàkk ji mën ngeen a bañ a xamante, bu dul jàkk ji mën ngeen a bañ a miinante, te su ngeen xamante wut rek du ngeen miinante, bu ngeen miinante wut du ngeen jëriñante. te yàlla dafa bëgg ay julit yuy jëriñante, dafa bëgg ay julit yuy jàppalante. loolu nag ngeen di daje ca jàkka ja dana leen ko yombalal, waaye dana tax itam seeni xol ànd, ndax daje ga ngeen di daje ca jàkka ja di jaamuwandoo benn buur, di jëfandoo benn action, waaye di bokk fu ngeen jublu di ko defandoo na ngeen koy defee, dana tax kenn ku ne sopp sa morom, waaye dana tax kenn ku ne yéene sa morom jàmm. te itam dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xamante ne nii day laabal xol, mooy jaamu yàlla yi ñuy def ci mbooloo, ndax aljamaatu rahma, mbooloo foo ko fekk rek yërmande la. ba taxoon yàlla ne warka'u ma'a raaki'iin, ngeen di julli na ngeen dem ca mbooloo ma ngeen jullee fa. waaye moomu addabatan li nufuusi, jullik mbooloo moomu itam dafay yar sa bakkan, ndax booy ñëw ci mbooloo mi di xool ci nit ñi ni ñuy doxe ndeysaan nga daje ceeg ñu baax, ñu am sutura lool, ñu am cofeel lool, loolu itam dana tax yow nga mujj roy ca loola. waaye jàpp ga ngay jàpp sa kër jóg dem ca mbooloo ma, loolu itam dana tàggat sa bakkan, waaye dana wuute ak seytaane, waaye dana tax itam nga bëgg ñi nga xam ne ñoom nga fay dajal te ngeen di bokk di julli, ndax bu ngeen yàggee daje di ànd di julli rek da ngeen waxtaan, te su ngeen waxtaanee bëggante cofante dana am. mbokk yi dem julli ji ci jàkk jooju itam ca mbooloo ma muusilatin ila raja i sawaabi, dafay ànd ak yaakaar ab yool, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne jullik mbooloo moo gënee julli yow dong ci 20 daraja ak juróom-ñaar. kon boo jullee yow dong sa kër da ngay am benn daraja, waaye boo jullee ca mbooloo ma da nga am 20 daraja ak juróom-ñaar. kon julli ca mbooloo ma itam loola bokk na ca solo ba. waaye wa fiiha yaqiful amiru bi jaanibil xaqiiri wal xaniyu bi jaanibil faqiiri wal kabiru bi jaanibi saqiiri, kullun yunaaji rabbuhu wa yatlubu minhu hidaaya wa tawfiqa wal i'aana. ne ci jullik mbooloo ngay gise buur bi taxaw ci wetu baadoolo bi, patron bi taxaw ci wetu surga bi, waaye ku mag ki taxaw ci wetu ku ndaw ki. li mu bëgg a wax rek mooy ñoom ñëpp ñooy àndandoo sàppe ci benn sàppe bi,
amul kenn ku ñuy jàggaleel ni fii nga war a sàppe wala fee nga war a sàppe kon loolu la muy tekki mooy seenu gi yàmmoo ak seen ak tolloo bu ko defee ñuy déeyoole ak benn buur boo xam ne mooy yàlla waaye ñuy sàkku ci moom ak njub di sàkku ci moom ndimbal waaye di sàkku ci moom tawfiix kon ki am ak ki ñàkk ak buur beeg ki mu yilif ak kilifa geeg njaboot gi ñoom ñëpp ñooy àndandoo ci néegub yàlla bi def benn sàppe talal seeni loxo di taxawandoo di rukoowandoo di siggiwandoo waaye di sujootandoo di toogandoo di sëlmalandoo di ñaanandoo kon loolu itam dafay def ci seen xel ne ñoom ñëpp benn lañu ngëneel amul seen diggante xanaa rek ki gën a ragal yàlla kon loolu jullit mbooloo dana ko waral waaye wa fi salaatil jamaati xarakatun bi saayi ila al masajidi fa yasuudul kasal wa yaxlul amal fa fiihi suhulatun ilaami naas bi umuuril amma te ne ci jullit mbooloo itam am na yëngatu gu ci ne ndax jàpp dox waaxu jëm ca jàkk ja jëm ca mbooloo ma loolu ak yëngatu la physique la dana dindi ci yow ak tayal waaye itam dana yombal itam li nga xamante ni moo ne ci yow nit ñi xam ko li ne ci nit ñi itam nga xam ko ndax bu ngeen jullee ba pare foofu ngeen di génn foofu ngeen di gisee di waxtaan ay waxtaan yoo xamante ni am importance la yoo xam ne seeni ndolente mën na caa am waaye yëfi jullit yëpp mbirim jullit yëpp mën nañ ko faa régler mën nañ ko faa lijjanti ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji ci la doon jàngalee waaye ci la doon atte waaye ci la doon régler situation yëpp nag lépp loo xam ne dañ ko doon régler rek ci lañu ko doon régler xam nga ne bu fekkee bés bu ne ngeen ñëw ci jàkka ji daje fii juróomi yoon ci bés bi loolu mbooloo la te mbooloo mooy doole su boobaa kenn ku nekk la ca sa morom rek da nga koy mën a xam waaye da ngay mën a am occasion ngir nga dimbal ko waaye erreur bu rëy la nga dëkk ci ab koñ te jumaa ja jàkka ja xamu la mbooloo ma xamu la ilimaan ja xamu la te nga ñëw toxus ci koñ bi kon soo ñëwee ci koñ bi nekk fi bees la nga war a jëkkas def mooy nga dem ca jàkka ja nu yowanteeg waa jàkka ja nu yowanteeg imaam ba xamal leen ne man kat seen mbokkum dëkkandoo laa moo xam ne dama fay toxu si fan yii soo defee dem nga ngay dem ca jàkka ja nag te la ñu lay xàmme loolu mooy tax nga doon dëkkandoo bu bokk ca dëkkandoo ya lépp loo xam ne nii dëkkandoo mën na koo jëriñ moroomam su boobaa danañu am possibilité jëriñ la ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. allahumma ahil alayna shahra ramadan bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda ya dhal jalali wal ikram allahumma